wallaay Achim yëg ngeen ne Sénégal ñaari noon la am Sénégal de ñaar ñii ñooy noon yi problème yi ci réew mi yëpp de ñoom ñoo ko indi traître yi ngeen doon muy billet 10 000 francs mi ak pompiste station ñiy jaay gaz wala ak essence problème yi ci réew mi yëpp la ñoo ko indi 10 000 francs mooy ki nga xam ne boo jaayee 500 yi 9500 yi ci des ñooy jaay seen bopp waaye est-ce que xam ngeen kan lay komplool mooy borom jaaykatu essence yeeg gaz ak pompiste yi ñoom seen mbaax gi tax na ku lagar-lagari 10 000 francs yóbbu ñu wecc la ko s'il vous plaît lu ngeen bàyyi sénégalais yi ngeen di wecc ndax ñu mën a yàgg ak seen billet 10 000 francs yi s'il vous plaît ah pompiste yi Baye Cissé xam na li may wax bàyyi leen sénégalais yi ngeen di wecc ndax ñu mën a yàgg ak seen billet 10 000 francs yi s'il vous plaît wallaay Achim